ak nga ci am àggoo ca nit ak te fekk yow sam xel moom baax na nekku di kuy jax-jaxi kon booy sikki sàkka see boo def lu wóor ba xam ne matal nga waaye nag bu fekkee sam xel daa baaxul moom booy topp xeeti sikki sàkk yooyu ak jax-jax yooyu day yàq sa diine mën naam sax nga jaare ca doo sawarati ci lañu lay digal jàppal ne waxtu wañ gën a taamu ci nga génne ko ca mooy gannaaw ba nga jullee suba ca bésu korite ba diggantee ba ngay dem ci jullikaay ba daal lañ gën a taamu ci nga génne ko joxe moom la addis ba wax ne soo ko génnee joxe laata ngay dem ci jullikaay ba kon matale nga muurum koor da nga am tuyaa bay muurum koor waaye nag boo bàyyee ba julli ba nag door ko joxe te génnewoo ko bis ba dañ koy jàppee ne sarax la rek ci sarax yi kon ba àgg ci daraja yi muurum koor dañuy wax ne nag araam na nga mën ko yeexamtalu bañ koo génne ba jant bi so boo ko defee def nga lu araam am ca bàkkaar te du tax itam mu wàcc la war nga koo joxe kon nag loo ko yéexe farlul ba boo jullijee ba ñëw daal di gaaw joxe ko balaa jant bee so bu doon nag ba ñuy teqale gor ak jaam dañuy wax ne muurum koor gor rek lañ koy jox ndax dañuy jàpp ne jaam moom ab sangam moo ko gàddul léppam kon muurum koor mën nga koo jox képp koo xam ne ab jullit la te itam aajowoo na ko loru na ca waaye nag képp koo xam ne mënal na boppam wala am na ku ko yoral ay mbiram te ma ngi koy defal la ca war kooka mënees koo jox asaka mënees koo jox muurum koor kon ci tëj bunt bi man ngaa jàpp ne daal bu dee yow dong amul kenn koo xam ne yoon moo la waral nga dundal ko sa bopp rek ngay war a génneel bu dee nag am nga koo xam ne ci yoon yaa ko war a dundal te mooy sa soxna ak sa doom ju góor ba ba muy dëgër mën a liggéey yor boppam ak sa doom bu jigéen ba ba nga koy may jëkkër ba jébal ko ko ak sa ndey ak sa baay boo mënee te ñoom ñu tële ak jamono yi jaam amee ñii mooy ñi nga xam ne ci yoon yaa leen war a dundal ba tey nag ñii yaa leen war a génneel muurum koor du tee nag say doom moom koo ci xam ne am na alali boppam mën nga koo génneel muurum kooram ci alali boppam ndegam nag bu ñu waxee baatub as sadaqatu danay firi asaka di firi muurum koor lu ca nekk doon lu war daañu waxit as sadaqatu jublu ci sadaqatu tatawoo maanaam sarax boo xam ne yaa ko coobarewu di ko def rek ngir yàlla bu dee nag asaka wala muurum koor moom dañ koy jox faaw ab julit la war a doon sañe su ko jox kudul ab julit waaye nag sarax si nga xam ne danga koo coobarewu di ko def rek ngir yàlla moom manes na koy jox julit te moo ci gën waaye manes na koy jox nag koo xam du ab julit ndegam loru na ca sarax bi nga xam ne nag yaa ko coobarewu moom luy àtteem mooy dangay wax ne lu ñu sopp la lu ñu sopp lool la muy ci alquran muy ci addis lu ci nekk dañoo santaane lool saraxeek dimbalee ak def sa alal ci yoonu yàlla te yàlla tax ci alquran man dal lazi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaahibuhu lahu adhaafan kasira ak yu demee noonu ci ay laaya bari na lool di ñaaxaate ci bëgg ku lebal yàlla mooy jël sa alal joxe ngir yàlla te yaakaar ca yàlla ak ngërëm ak tuyaabaam alquran da ko
bari la baamu lool lool hadis non la gis nga hadisu man atahama ja'ihan atahamahu Allah min timaril janna wa man saqa mu'minan hala wama'in saqahu Allah azza wa jalla yawm al-qiyamati min ar-rahiq al-makhtum wa man kasa mu'minan 'ariyan kasahu Allah min qudril janna hadis bobu rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi bi isnadin jayyid wa qudrul jannati bi dhammil qa'i wa iskanid dadi siyabuha al qudru hadis bobu dane ku xif nga lexal ko yalla dalay fayé lexal la ci meññati aljana ya ku mar nga jox ko mu naan lala ci yalla fayé moy jox la nga naan ci ar-rahiqul makhtum mam ne khitamuhu misk ca bam koy melal ñolum aljana mu sel momé manit ku fekk ku raflé mu jox ko cangay jox ko lu sol yalla da koy fayé woddu ko ci ko day aljana yi gëna for yiñ ci gëna taamu ak hadis bané innal habda idha tasaddaqa min tayyibin taqabbalaha Allah minhu wa akhadhaha bi yaminihi farabbaha kama yurabbi ahadukum muhrahu aw fasilah wa inna ar-rajula la yatasaddaqu bil luqmati fatarbu fi yadillah aw fi kaffillah hatta takuna mithla al-jabal fatasaddaqu rawahu ibn Khuzaimah an Abi Hurairah wa riwayatul Bukhari wa Muslim wa Nasa'i wa Tirmidhi wa Ibn Majah an Abi Hurairah bi lafzi man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allah illa at-tayyibah fa inna Allah yaqbaluha bi yaminihi thumma yurabbiha li sahibiha kama yurabbi ahadukum faluwahu hatta takuna mithlal jabal hadis bobu dane ab jam bu saraxé ci lo xamné moko mom muy lu lew lu tay yalla da koy nangul lolé mu saraxé téel ko diko ko defaral bu yokku di yokku ba reey reey bo xamné dana yéme lool melne kenn ci doomi adama yi jël aw mol wala jël mburtum gëleem diko toppatoo ba mu àgg ci réyaay boo xam ne ku ko gisoon ci bam doonee aw mol bu dee faswa ba bam doonee ak mburtu muy door xer bu mu di gëleema day mel ne du woon moomati ku saraxe nag ci loo xam ne lu ko lew la lu mu néew néew yàlla da koy nangu téyel ko di ko yokkal ba yàlla da koy xam na muy tollu mu ne it nit bu saraxeel toll ne ab tib yàlla koy nangu ci loxoom di ko topp tool di ko defaral mu yokku di yokku ba toll ne montagne mais kon boog farul leen ci saraxe noonu la Ibnu Xuzayma nettalee boo ko toppee mu jële ci Abu Hurayra boo toppee nag nettali al Bukhari ak Muslim ak An-Nasa'i Tirmidhi Ibnu Maaja jële ci Abu Hurayra moom dafa ñëw ci beneen waxiin mooy dane ku saraxee lu toll ne ab tàmbarama waaye rek fekk na muy lu ko lew amé ko ci anam gu lew
ndax mu ne yàlla lu lew rek kat lay nangu du nangu dara lu sellut ku sarax toll ne ab tàmbarama yàllaa koy nangook loxol ndey jooram dañoo jublu rek yàllaa koy nangu nangugu ànd ak gërëm ki saraxe di ko defaral di ko yokkal di ko yokkal ba mu toll noo xam ne dana yéeme lool mel ne ko amoon aw mol daal di koy yeew xonc ko di ko defar ba mu toll noo xam ne rek koo gis defe ne du woon moomati mu ne nag ki sarax lu toll ne ab tàndarma ci loo xam ne ko lew la yàlla da ko yokkal ba mu toll ne montagne nga seet lu baax nag ne sarax li muy baax nee nañ araam na nga sarax koo xam ne wóor na la ne da koy def ci mooy yàlla ba tey sarax mën naa dem ba doon lu war a war boo yoree loo xam ne yow sa aajo faju na loruwoo ca gis koo xam ne caa loru ba nga xamee ne boo ko joxut mën naa ñàkk bakkanam kon day war nga sarax ko ngir yàlla doo ko sañ a bañ kon sarax mën naa dem ba araam mën naa dem itam ba doon lu war sarax boo xam ne itam yaa ko coobarew ngir yàlla nga bañ koo fésal làq ko moo gën fésal ko ndax ba addis bay wax juróom-ñaar ñi nga xam ne su ëllëgee yàlla dañ dugal ci keruk arasam googee ci bis ba nga xamee ne keram rek a fay ker da ca limaale koo xam ne buy saraxe da koy làq ba loxob càmmooñam sax du xam la loxob ndeyjooram joxe wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa taalama shimaaluhu ma tunfiqu yamiinu hadis boobu ñëw na ci saxiixul Buxaari ñëw na ci Muslim ak la at-Tabaraani andi ci as-Saxiira ne sadaqatu sirri tudfi'u ghadaba rabb sarax bu ñu làq te yàlla tax day giifal merom yàlla ba tey saraxe ci biir weeru koor moo gën mu ëpp tuyaaba saraxe ci weeru bokkut ak weeru koor lima rawahu tirmisiyu an anasin radiyallahu anhu su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayu sadaqati afdal qaala sadaqatun fi ramadan ñu laaj yonent bi ci ni Anas waxe sarax ban moo ci gën mu ne saraxe ci biir weeru koor bu dee jamono yoo xam ne itam ndox dafa jafe lool ba nga xam ne moo gën a jafe ñam ba tey kon saraxe ndox mooy gën saraxe aw ñam am na hadis Abu Daawud bu ne ñu laaj yonent bi ayu sadaqati afdal qaala almaa'u bu dee nag ñam lañ gën a aajowoo ci foofa itam saraxe ñam daal di gën saraxe ndox kon ndox ñam daal luñ ci gën a aajowoo ci yooyu jamono ak ca barab booba rek lañ ci gën a aajowoo saraxe ko mooy ëpp tuyaaba saraxe la ca des ndax nag sañes naa jekki-jekki fab sa al jékki jëpp def ko ci yoonu yàlla te yàlla tax loolu am na teqale bu dee koo xam ne ak gëmam àgg na ca te it am na pàggu téef boo xam ne wóor na ko ne du loru ko aju ci moom du loru kon mën na ko waaye nag koo xam ne ak gëmam ak wóolum àggu ca mbaa boog bu ko defee dana lor ak njabootam moom du ko sañ di tax ñu xam ne bu ca ak wóoloom ak am pàggutéefam dajee dana ko man mooy li Omar net li woon ne yonante bi dafa digle woon nu saraxe fekk nee na ma yore lu mu mën a joxe ma ne tey de moom Abubakar xam naa ne kenn mënu koo jiitu ci lu baax